بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di sant borom bi subhanahu wa taala, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf. di ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yal na jàmm yàlla ak i xéewalam ak muccam yàgga wàcc ci kawam. di ñaanal saaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom yal na ngërëmal yàlla subhanahu wa taala yàgga wàcc seen kaw. di dellu si darsi bi di ta'sis al ahkam lil allaama ahmad ibn yahya an-najmi rahimahullahu taala في شرح عمدة الأحكام للحافظ المقدسي رحمه الله تعالى. نكون سي بنت بيري وحسي أتي وور ci tukki. ñu jaar ci ñetti xadis, tey ñu wara jël ñeenteelu xadis ba ci buntu boobu di xadisu Jaabir, di xadis numéro 187 ci Umda. المقدسي رحمه الله تعالى دي ويدي وخ عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فرأى زحاما ورجلا قد ظلل عليه فقال: ما هذا؟ قالوا: صائم. قال: ليس من البر الصوم في السفر. وفي لفظ لمسلم: عليكم برخصة الله التي رخص لكم. loolee mooy yaxu xadis bi ni mu ñëwee ci umdat al ahkam di xadisu Jaabir ibn Abdillah radiyallahu taala anhuma. mu nettali ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa nekkoon ci ab tukki, mu jekki-jekki gis am mbooloo bu dajaloo ñuy buuxante. mu laaj ana lu xew foofee. ñu ne ko kii day dafa woor, maanaam nit koo xam ne dafa jekki-jekki daanu ñu koy yiir wër ko di ko keral. mu ne kii lu ko dal? ñu ne ko kii day daa woor, koor moo ko yóbbee lii, dafa sonn. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci la waxee: laysa min al birr as-siyaamu fi safar. maanaam du ak mbaax, bokkul ci ak mbaax ngay woor ci koor, maanaam woor goo xam ne dafay diis ci yow, jafe ci yow, nga jàpp ne lu muy gën a metti rek loolee moo gën a baax. déedéet, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolee bokkul ci ak mbaax. ci riwaayati Muslim mu ne na ngeen jël lii yàlla subhanahu wa taala may leen te mooy dog, yàlla leen ko may, kon na ngeen ko jël. kon mawdu al xadis kama qaala Cheikh Ahmed rahimahullahu taala, xadis bi ci li muy wax xukmu sawmi fi safar mooy attey woor ci tukki. gannaaw ba nga xamee ni jàll nañ ci ñetti xadis yi paase leeral li nga xam ne mooy attey woor ci tukki, ñu gis ne atte bi kon dafay changer. yeesaay woor googee dina yam ak dog, comme niñ ko rombee ci xadiisi Hamza al Aslami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam ko waxee ne bu la neexee nga woor, bu la neexee nga dog, waaye am na ay xaala, yeneeni melokaan yoo xam ne dinañ taamu nga dog ci kaw nga woor. comme fii nii nga xam ne dog fi moom moo gën nga woor, maanaam bu fekkee koor gi diis na ci yow ba jural la lor, diis ci yow, metti ci yow, nga dog moom moo gën, comme ni muy ñëwee ci kanam incha allah. kon loolee bokk na ci attey woor ci tukki. ñu xam ne du benn atte, waaye dafay changer selon xaala nit ki, maanaam fa mu toll. al mufradaat, baat yi nga xam ne ñëw na ci xadiis bi, wax ji mu wax ne faraa zihaaman ay unaasan qad ijtamacuu fi makaan fatazaxamu fii.
ñu jekki-jekki yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gis ak buuxante, maanaam aw nit ñu dajaloo ci benn bërëb bay buuxante. mu laajte lu xew foofee. qawluhu wa rajulan qad dullila alayhi, wax ji mu wax ne wa rajulan qad dullila alayhi ay jucila alayhi shay'an min aldilli bi thawbin aw naxwi li farati almashaqati alayhi min xaraarati shamsi wa kathrati alatash. mu ne ñu gis waajoo xam ne dañ koo keral. lu ko dal ba ñu keral ko? mu ne ker googu ñu keral ko maanaam imma ñu jël mbalaan yére daal di ko koy tiimal ngir tàngaayu jant beeg yooyu bañ a yegg ci moom, ndax sonn gu mu sonn, woor googee mu wooroon moo ko yóbbee mu dem ba sonn lool, mu diis ci kawam mar lool, ñu koy keral. fa qaala ad-damiru yacuudu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mu wax ci xadis bi ne mu ne kookee kam sa jublu mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen wax ne ma haada, mu ne leen ma haada. ad-damiru ma haada istifhaamun an az-zihaam alladi xasal, ak laajte la gu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj, waaw buuxante bi lu xew foofee, ana lu xew foofee. qaalu saa'im ay saa'imun shaqqa alayhi as-siyaamu fa saqat, maanaam kii day dafa woor. ñu ne ko kii day ku woor la, dafa wooroon, koor gi daal di diis ci moom lool ba moo daanu fii, maanaam ngir sonn ci koor googee. qaala laysa min al birr as-siyaamu fi safar, ci la leen waxee kàddu googee moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. wa fi lafdi muslim alaykum bi ruxsati llahi allati raxasa lakum ay alfitr fi safar. moom leen bokkul ci ak mbaax de ngay woor ci koor, maanaam naan loolu moom moo gën, wala ngay mu diis ci yow lool nga jàpp ne lu mu gën a metti moom moo gën. mu ne leen loolu du ak mbaax. mu wëlbatiku ne leen jël leen li leen yàlla may te mooy dog gi yàlla leen ko may, na ngeen ko jël. kon al maana al ijmali, maana général bi nga xam ne nii moom la xadis bi di wundu, Cheikh Ahmed nee na yarwi Jaabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma annahum kaanu fi safar. kii di Jaabir ibn Abdillah mooy nettali ne dañoo nekkoon ci ab tukki. fara'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam zihaaman wa rajulan qad dullila alayhi fa sa'ala anhu fa uxbira bi annahu saa'imun qad saqata min shiddati as-siyaami alayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ak buuxante ak mbooloo mu dajaloo ak am waajoo xam ne dañ koo keral, di ko wutal ker. mu laajte kookee kan la ak lu ko dal. ñu ne ko kii day dafa wooroon, koor gi diis ci moom ba moom moo daanu fii. fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxee laysa min al birr as-siyaamu fi safar, bokkul ci ak mbaax nag ngay woor ci koor ci tukki, ngay woor ci tukki. mu waxaat ni alaykum bi ruxsati llahi allati raxasa lakum, lii yàlla subhanahu wa taala may leen te muy dog, jël leen ko, jël leen li leen yàlla may te mooy dog. ay fa xuduha wagtanimuha, jël leen ko. fiqhul xadiis, kon li ñuy déggee ci xadis bi, yuxadu min hada alxadis, des na jëlee ci xadis bi awalan li ci jiitu jawaazu siyaam fi safar li iqraari nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alayhi, maanaam dagan gi nga xam ne dagan na ko nit ki di woor ci tukki. loole liñ koy déggee ci xadis bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi gëm leen ci bàyyi, ndax bu fekkoon woor ci tukki daganut, wërtu comme ni ko waxee niñ ko rombe woon démb di waxee, bu fekkoon daganut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du leen ci bàyyi, dina leen ko leeral ne leen bu leen woorati ci tukki, daganut, bu leen ko defati. waaye bàyyi gam leen sa bàyyi ñuy woor ci tukki mooy wane ne lu dagan la, ak xadis ya ñu romboon paase.
yamale gi mu ko yamale woon ci ne bu la neexee nga woor bu la neexee nga dog loolu lépp day wane dagan gi mu dagan waaye loolu benn xaala la bu ñu wëlbatikoo nag dem ci beneen xaala dina ñëw ci biir bu fekkee koor googu dafa diis ci waaj diis ci moom ba di ko jural ay lor loolee beneen àtte la ثانيا ñaareel ba يؤخذ منه أن الصيام في السفر يكون له حكم الكراهة إذا شق على صاحبه مشقة لا تبلغ به إلى حد الخطر beneen àtte ci àttey woor ci tukki mooy ne bu fekkee koor googee dafa diis ci boroomam diis ci moom lool ba di ko jural ay lor waaye nag du yegg ci kaaw danger maanaam ci diggante dund ak dee déedéet yeggagul foofu bu boobaa dañ koy sib ndax bu yeggee ci diggante dund ak dee moom beneen àtte la mooy raw sib dina ñëw ci kanam waaye fii lim fi bëgg a wax mooy ne yeesaay koor googee dees na ko sib kañ lañ koy sib bu fekkee diis na ci nit ki ba diis ci moom lool waaye diis ga yeggul ci mu critique ba yegg ci diggante dund ak dee بهذا ويشعر بهذا قوله ليس من البر الصيام في السفر من لول ديس نكو جيلي سي لم wax ne bokkul ci ak mbaax ngay woor ci tukki ñetteel ba يؤخذ من هذا الحديث بطريقة المفهوم أنه إذا بلغت المشقة بالصائم في السفر حد الخطورة فإنه يحرم عليه الاستمرار في الصوم ويجب عليه وجوبا أن يفطر beneen àtte ci àtte yi woor ci tukki bu fekkee ne koor googee diis na ci nit ki ba yegg nag ci moom kaabu critique ci diggante dund ak dee mu danger lool bu baax dafay araam ci moom mu woor dafay war ci moom mu dog dafay araam ci moom mu woor dafay dagan ci moom mu dog bal dafay araam mu woor waratu la woor ndax mi ngi ci danger te yàlla subhanahu wa ta'ala dafa waxoon wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima mu waxaat ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka bu leen alak seen bopp bu leen rey seen bopp kon bu boobaa du dagan ci nit ki muy woor raabi'an ñeenteel ba yu'xadu min qawlihi alaykum bi ruxsati llahi allati raxasa lakum anna alfitra fi safari yustahab muy wax ji mu wax ne li leen yàlla may jël leen ko loolu ak ndigal la alaykum loole des ci jëlee ne dog ci tukki des na ko sopp maanaam dinañ ko sopp ci nit ki yenn saay mu dog moom lañuy sopp ci moom li anna kalimata alaykum igraun bir ruxsa ndax baat bi mu wax ne alaykum maanaam jël leen loole xiirtal la dañ lay xiirtal ci loole ñu la may nga jël ko wa anna al axda biha wa ightinamaha afdalu min as-sawm it nga jël ko dal di koy xéewloo loole yàlla subhanahu wa ta'ala may la moom moo gën nga woor fa hiya taysirun min allahi wa rahmatun bi ibadi ndax loole ak yombal la ak woyofal la ko yàlla subhanahu wa ta'ala yombalal jaamam yi wa anna al axda bi ruxasi llahi allati shar'aha afdalu min al axdi bil azima te ngay jël li la yàlla subhanahu wa ta'ala may li la yàlla subhanahu wa ta'ala yombalal nga jël ko moo gën nag ngay def li nga xam ne mooy azima gi te mooy li wareefi li anna man axada bil azima wa taraka ar-ruxsa ka annahu qad radda yusra allahi wa rahmatah ki nga xam ne ni dafay jël li nga xam ne moo ko war di ko def yàlla may ko lam ko may mu bañ koo jël kooku dafa mel ni ku delloo la ko yàlla subhanahu wa ta'ala may muy yombalal ak yombal gum ko yombalal ak yërmandeem ku ko yàlla subhanahu wa ta'ala yërëm ne la defal nangam yow nga delloo ko bañ koo jël wa qaala laa xaajata lii fii dafa mel ni rek ku naan man soxlawuma ko ñu may la ko nga ne man soxlawuma ko wa fi dhalika ma fii te loolee ku nekk gis na maanaam la sa nekk yàlla subhanahu wa ta'ala bu la mayee dara ak bu la joxee dara la gën kon lañuy sopp si yow mooy nga jël ko te ñëw na ci xadiis
inna allaha yuhibbu an tu'ta ruxasu kama yuhibbu an tu'ta azaimu. yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg nit ki bu ko mayee dara mu jël ko comme ni muy bëggee bu ko sante dara mu def ko. kon loolee ay tegtal la yu wane ne dog ci tukki dinañ ko sopp ci nit ki, dinañ ko sopp ci nit ki bu fekkee nit ki dafa nekk ci tukki mu dog, yàlla may ko mu dog, dog googee nekk lu ñu sopp ndax yàlla subhanahu wa taala dafay bëgg bu la mayee dara nga jël ko. mu ne wa qad qaala taala, borom bi subhanahu wa taala wax na ni huwa jtabaakum wa ma jacala alaykum fi ddiini min xaraj millata abikum ibrahim. yàlla subhanahu wa taala moo leen tànn te diine ji defalu leen ci benn lu diis wala lu leen di jural lu metti, benn xaraj yàlla subhanahu wa taala def ko ci diine ji. yàlla dafa yombal diine ji te muy seen yoonu maamu ibrahim alayhi salatu wassalaam. mu ne amma taarifu ruxsa, kon ci kàddu yooyu weesu di nga ci dégg lii ñuy tuddee ar ruxsa ak al azima. ar ruxsa muy yombal ak maye gu yàlla subhanahu wa taala maye. boo koy définir ci arab mu ne faqad urrifat annaha ma ubiha lil udri maa baqaa al xukmi. loolu mooy taarif ar ruxsa. am nañu ko définir ci kàddu gi te mooy ma ubiha lil udri maa baqaa il xukm, mooy mbir moo xam ne dañ koo daganal ngir ngànt goo amee ñu may la ko, ngir ngànt donte ne atte boobu dafay des di wëy ci ñeneen ñi nga xam ne amuñu ngànt googee. loolu mooy ruxsa. fa mathalan al fitru fi safari ruxsa. mu ne loolee la say misaal mooy dog ci tukki, loolee ruxsa la, luñ la may la. wa siyaamu azima, woor ga ngay woor nag mooy azima gi, mooy farata gi, mooy li nga xam ne moo waroon a nekk. fal azimatu baaqiya wa huwa wujubu sawm ala man lam yakun musaafiran. kon atte koor googee da ngay gis dafay des di wéy di continuer ci ñi nga xam ne ngant googu ëmb leen yóbbaalewu leen, muy ñi nga xam ne tukki wuñu. yow mi tukki nag nga génn ci azima googee dem ci ruxsa ngir ngantuk tukki. kon loolu mooy diggante al ruxsa ak al azima. mu ne wa ubiha al fitru lil musaafiri rahmatan min allah bi ibadihi wa taysiran alayhim wa billahi tawfiq. mu ne kon lii di dog ki nga xam ne dafa tukki, dog ga muy dog dañ koo daganal ngir ak yërmande gu yàlla subhanahu wa taala yërëm ay jaamam ak yombal gum leen yombalalal lii nga xam ne moom mooy diine. wa billahi tawfiq. kon loolu moom moo aju ci xadis boobee di tegtale ne yenn saay dog gi nit ki di dog ci koor ngir tukki dina nekk lu war, yeesaay dina nekk lu ñu sopp. kañ lañ koy sopp mooy bu fekkee maanaam diis na di la jural ak mashaqa, muy ak lor goo xam ne nag yeggul ci diggante dund ak dee. booba dañ koo sib. dog ga ngay dog dañ koo sopp giñ ko sopp mooy lu yàlla subhanahu wa taala bëgg la te jëlli la yàlla may la. kañ la dog gi di war nag bu fekkee yegg nga nag ci kaa boo xam ne mi ngi bëgg a critique, nga nekk ci diggante dund ak dee, booba moom sax dog dafa war. woor ga ngay woor dafay mujj araam ci yow ndax yaa ngi dëgmal ngir rey sa bopp, te loole yàlla subhanahu wa taala da koo tere. wala taqtulu anfusakum kadhalika wala tulqu bi aydikum ila tahluka. boobaa dafay araam ci yow nga woor, dafay war ci yow nga dog. kon loole lépp dañuy gis ne ay àtte la yu aju ci woor ci tukki. xadis ba sa mujj di xadisu Anas. an Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu qaal kunna ma'a an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fi safar فمنا الصائم ومنا المفطر قال فنزلنا منزلا
في يوم حار وأكثرنا ظلا صاحب الكساء ومنا من يتقي الشمس بيده. قال فسقط الصوام وقام المفطرون فضربوا الأبنية وسقوا الركاب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهب المفطرون اليوم بالأجر. Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu moom it mooy nettali ne mës nañu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab tukki. sunu tukki boobee am na ci ñun ñu wooroon, am na ci ñun ñu woorutoon, ñu dog. ñu wàcc ab bërëb bis boo xam ne dafa tàngoon lool. bi ñu wàccee mu ne ki ëppoon ci ñun ak ker mooy koo xam ne yéreem la daan keroo. kooku moo ëppoon ci ñun ak ker, amuñu woon ay lu ñuy keroo ak fu ñuy dalloo noppaloo ci jant beeg tàngoor wi. mu ne am na ci ñun ñoo xam ne sax liñ doon keroo mooy seen loxo, dañ daan jël seeni loxo teg seen bopp ngir tàngooru naaj bi bañ a yegg ci ñoom, ngir ñàkk am lu ñu keroo. mu ne loolu bi mu amee ñi wooroon ñépp daldi ne lasar. ñi wooroon ñépp mënatuñu dara. ñi nga xam ne ñoo dogoon keroog ñoom ñoo doon xidma, ñoo jógoon ci taxaw ci liggéey bi di xidma ñi wooroon, daldi defar li nga xam ne mooy xayma yi fi ñu mën a dugg, kadalika daldi wëgg li nga xam ne mooy gëléem yi. ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi waxee dhahaba al muftiruna al yawma bil ajr. tey day ñi dog dem nañu ak yiw wi, tuyaaba yi ak yiw ña ko yóbbu tey mooy ñi dog, ndax ñoom ñoo taxawoon ci liggéey bi, ndax ñoom ñoo doon xidma. même ñi wooroon mënatuñu woon dara. kon mawduu al xadiis ba léegi kon da ngay gis ne xadis bi mi ngi wax ci as-siyaamu fi safar, ba léegi ci attey woor ci tukki. al mufradaat, baat yi nga xam ne ni ñëw na ci xadis bi, wax ji mu wax ne wa aktharuna dhillan saaxibu lkisaa. cheikh bi neen al muraadu bilkisaa huna thiyaab wa ma fi macnaaha min albusti wa gayriha allati yustadallu biha cinda alxaaja wa tuttaxadu firaashan fi lleyl. mu ne ki ëppoon ci ñun lu mu daan keroo mooy koo xam ne yéreem la jël di ko keroo, wala loo xam ne mën nañ koo lal mbalaan, wala loo xam ne mën nañ koo lal ci bëccëg gi nga jël ko def ko ker mu lay keral, bu guddee mën nga koo lal nga tëdd si. qawluhu wa minna man yattaqi shamsa bi yadi ay yajcalu yadahu ala rasi li adami wujudi thiyaabi maa. ñi nga xam ne amuñu woon ñoom lu ñu keroo, amuñu yére, amuñu mbalaan, amuñu leneen, seeni loxo lañ doon jël di ko muure seen bopp ya. fa saqata as-suwaam, wax ji mu wax ne fa saqata as-suwaam. as-suquutu ibaara an adam al-istitaa'a li muzaawalati a'maalihim. mu ne liñ jublu fii ne ñi wooroon dañu ne lasar, mënatuñu dara. lañ jublu ci suquut foofu mooy daanu gi ñu daanu, mooy mënatuñu woon def seeni liggéey, la leen waroon mënatuñ koo def, dañu ne lasar. ña leen doon xidma mooy ñi dogoon. qawluhu wa qaama almuftiruuna wa darabu alabniya. alabniya hiya ma yajcaluhu almusaafir xibaa'an liyattaqiya bihi xaraarata alshams. mu ne ñi nga xam ne ñoo dogoon, ñoo jógoon ci liggéey bi di defar ay xayma, mu ne liñ jublu foofu ci abniya mooy way tukki, aji tukki ji la muy defar ngir mën saa dugg pour mu mën koo xañ jant bi, mu mën saa keru comme ay xayma wala yu mel noone. wa saqaw rikaab, wax ji mu wax ne wa saqaw rikaab liñ ci jublu ayil ibil wa ma fi maanaha mooy ñu wëgg gëléem yi, may leen ñu naan, mooy wëgg. loolu la jublu ci wa saqaw rikaab. fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dhahaba almuftiruuna alyawma bil ajr ay xaazu akthara min alsuwaami bi qiyaamihim bi xidmati alsuwaam.
wax ji mu wax ne ñi dog de tey yóbbu nañ yiw wa maanaam lu ëpp ci pay gi ak yiw gi ñoom ñoo ko yóbbu ndax ñoom ñoo taxaw sax di xidma ñi wooroon ñoom mënuñu dara kon ñi dogoon ñoo taxawoon di leen xidma moo tax ñu ëpp leen aw yool al maana al ijmali kon maana général bi nga xam ne moom la xadis bi di wundu nee na shara'a allahu ar-rukhasa fi al-ahkam allati yatarattabu alayha mashaqqatun rahmatan bi ibadihi yàlla subhanahu wa ta'ala moom moo yoonal lii nga xam ne mooy ruxas di yombal gu mu yombal yenn attey yi nga xam ne yenn say jafe-jafe dina ci tegu diis lool yàlla subhanahu wa ta'ala indi ak woyafal ak yombal yàlla ko yoonal faman axada bi hadihi ar-ruxas haaza al-fadila képp ki nga xam ne ni yombal googee ak loolu yàlla subhanahu wa ta'ala may la jël nga ko yow day am nga ngëneel li annahu axada bil ahkaam ash-shar'iyya kullu hukmin fi mawdi' ndax yow atte yi yëpp nga jël lu la yàlla subhanahu wa ta'ala defar rek danga koy jël foo xamee ne azima la nga taxaw si ba mu mat sëkk fu la yàlla lu la yàlla mayit woyofal ko yombal ko nga jël ko yow boobaa mboolem atte yi ci ngay taxaw doone rek lii rek laay def duma def lale waaye li la yàlla subhanahu wa ta'ala may danga koy jël walamma kaana ashaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yusaahibuunahu fi safar wa shiddat ragbatihim fi al-ibaada تحملهم على الصوم فيه وقد يؤدي بهم ذلك إلى المشقة فبين لهم النبي صلى الله عليه وسلم بأن المفطرين الذين يقومون بخدمة الصوام يحوزون الأجر أكثر وهذا فيه الحث على الأخذ بالرخص ونبغى خمينة صحابة النبي صلى الله عليه وسلم daan ànd ak moom ci tukki ak tar gi nga xam ne seen xër yeggoon na fa seen xër ci jaamu yàlla te leen daan yóbbee ñuy woor même bu fekkee dañoo tukki te yenn saay loolee dina diis ci ñenn ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi leen leeral ci tukki bi ñu tukki woon ne ñi dog day tey ñoo ëpp aw yool ñi dog ñoo ëpp aw yool ci xidma giñ doon xidma ña nga xam ne ñoom lañ àndaloon te ñu wooroon te loolee xirtal la ci nit ki di jël yenn saay li ko yàlla subhanahu wa ta'ala may xëj na bu ko jëlee ci lay gën a mën a taxaw sax ci jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala ak xidma ay mbokki jullitam yenn saay nga xam ne loolee jaamu yàlla guy wëy la moom la ñuy jiital sax ci jaamu yàlla goo xam ne ci yow la yam li ñuy tuddee al ibadat al mutaaddiyat an-nafa loolee moom la ñuy jiital ci jaamu yàlla goo xam ne qaasira la ci yow la yam waaye ci fiq la bokk kon fiq al xadis bokk na li ñuy déggee ci xadis bi awalan taqaddama fi lxadisi qabla an sawma fi safar lahu axkaam kon ci xadis yi weesu gis nañ ne kon woor ci tukki am na ay atte yu bokkul فإن كان شاقا على صاحبه مشقة تمنعه عن مزاولة أعماله بالكلية ولا تعرضه للخطورة فهو جائز مع الكراهة وفكي وور غوغو موي وور diis na ci boroomam diis na ci moom diisaay goo xam ne dina ko tere muy taxaw ci ay liggéeyam nam ko waroon a defee waaye it yeggul ci ak danger ci ak kaa boo xam ne dafa yegg ci diggante dund ak dee bu boobaa dañ koo sib waaw woor googu muy woor dañ koo sib amma in balagat al mashaqqa bis saa'im fi safar ila hadd al khutura على نفسه فإنه يجب عليه حينئذ أن يفطر وإلا فإنه يعد قد قتل نفسه والعياذ بالله من bu fekkee nag yegg na ci ak kaam critique ba nga xam ne mi ngi ci diggante dund ak dee bu boobaa dafay war ci moom mu dog waratul continuer koor googee dafa war ci moom mu dog ndax bu ko deful rek bakkanam bu jaaree foofee kookee mënees na ko considérer ne
dafa rey boppam waliyaadu billah te yàlla subhanahu wa taala comme niñ ko waxoon sànq dafa wax ne wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima mu wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka bu leen alak seen bopp bu leen rey seen bopp kon bu boobaa dafay war si moom mu dog wa yabqa maana فيما إذا كان الصيام غير شاق على المسافر mu des beneen atte ba léegi ci atte woor ci tukki bu fekkee ne koor gi diisul ci aji tukki ji maanaam moom bu wooree daanaka amul benn jafe-jafe kal musaafiri fi taa'ira aw sayyaara ma'a wujudi al-mukayyif comme sunu jamono ñiy tukki di dugg ci avion mbaa nga dugg ci oto bu ñu climatisé fa hada yakunu al-hukmu fihi bil afdaliyya mu ne fii nag atte bi mi ngi aju ci lan moo gën ndax hal al afdal as-sawmu aw al fitr bu boobaa ndax nga woor moom moo gën wala nga dog mu ne fa in kaana yashuqqu alayhi at-ta'khir akthar min mashaqqati as-siyam istawa as-sawmu wal fitr wa in kaana la yashuqqu alayhi at-ta'khir kaana al fitr afdalu akhdan bir rukhas mu ne bu fekkee moom bu yéexalee koor googee daal di dog loolee dafay diis ci moom maanaam fay gi dafay diis ci moom bu boobaa woor ak ñàkk woor moom moo yem ci moom waaye bu fekkee ne fay gi du diis ci moom moog mu dog mu ak mu woor moom moo yem ci moom bu boobaa mu dog moo gën ndax lan ndax jël li ko yàlla subhanahu wa taala may comme niñ ko waxee woon sànq yàlla subhanahu wa taala dafay bëgg jaam bi bu ko mayee dara mu jël ko inna allaha yuhib an tu'ta ruxasu kama yuhibbu an tu'ta azaimu boobaa loolu moom mooy gën ci moom kon moom day xool li nga xam ne mooy xaala bu fekkee ne fay gi du diis ci moom gannaaw bu dogee fay gi du diis ci moom yéexal gi mi yéexal koor googe ndax ñenn ñi ñu woor ci biir weeru koor yu war a ndog nit ñi moo gën a woyof ci ñoom ñu dog ci biir weeru koor bëgg koo fayaat gi mën naa jafe ci ñoom boobaa woor gi moom mooy gën comme ni ko al-allaama ibn Uthaymin kadhalika taqrire waaye bu fekkee moom fay geeg woor gee yem ci moom bu boobaa mu dog moom moo gën ndax jël li ko yàlla subhanahu wa ta'ala may bu demee ba weeru koor jeex heure bu ko neexee heure bu amee kàttan gi daal di fay li nga xam ne mooy bor boobee ثانيا من ñaareel bi ñuy déggee ci xadis bi ba léegi yuxadu min hada alxadis anna xidmata annafsi afdalu min alcibadat altatawuciya comme li ñu joon sànq mooy xidma gi nga xam ne ni nit ki daf koy xidma yenn saay boppam ak mbokk jullitam moom moo gën jaamu yàlla yi nga xam ne dafay volonté wu di ko def ni rawatina jaamu yàlla yi nga xam ne ci moom la yam li qawlihi dahaba almuftiruuna alyawma bil ajr mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne tey day ñi dog dem nañoog yiw wi maanaam lu ëpp ci yiw wi ñoom ñoo ëpp aw yiw la siyama wal xidma fi safar laha qimatun azima rawatina nag di xidma nit ñi ci tukki nit ki nekk ak ay mbokki jullitam ci tukki di leen xidma loole lu màgg la lu rëy la وقد كان بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأظنه أبو أيوب الأنصاري كان إذا صحب رفقة في السفر شرط عليهم أن يخدمهم من أمنسي صابي ينتبه صلى الله عليه وسلم من جرسنا أبو أيوب الأنصاري من كوكي بدان تكي عندك أي مبكم بدان تكي عندك مبكي جلتم da daan chartante ñoom ne moom moo leen di xidma du nangu kenn defal ko dara bal moom moo leen di xidma bu ñu nangoo mu ànd ak ñoom bu ñu nanguwul nag du dem loolu moo doon nekk chartam waqad jaa fi lxadit mu ne ñëw na si xadit yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax sayyidul qawmi xaadimuhum aw nit ki nga xam ne mooy seen sang mooy ka leen di xidma aw nit bu ñu nekkee ka leen di xidma kookee mooy seenub sang donte ne xadis boobee al imam al albani rahimahullahu taala
te daif na ko maanaam xadis la boo xam ne wérut waaye siiw na si nit ñi ñu koy wax. ñetteel ba li ñuy déggee ci xadis bi yuxadu min hada alxadis ma kaana alayhi asxaabu nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam min alfaqri walxaaja waltaqalluli min addunya wa xubbi alcibaada wa billahi tawfiq. mbir mu am solo mooy ne xadis bi des na ci déggee lii nga xam ne saaba yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañu nekkee woon ak seen melokaan ci àdduna ci ak ñàkk ak aajowoo ak néewal ci wàllu àdduna waaye ànd ak loole ñu bëgg lool jaamu yàlla. ndax Anas gis ngeen li mu wax ci ne bis bii nga xam ne dafa tàngoon lool ñu nekk ci tukki ñu ëpp ña fa nekkoon la leen doon keral mooy seen yére. ñeen ñi sax amuñu sax yére gu leen keral, seeni loxo la ñuy jël di ko muure seen bopp ya ngir tàngoor. ànd ak loolu ñuy woor xër ci jaamu yàlla. radiyallahu taala anhum ajmain. malxuuda Cheikh Ahmad rahimahullahu taala mu ne ab seetlu bi'tibaari anna qad ta'arradna li xukmi as-sawmi fi as-safar wa bayyana axkaamahu fa innahu yabqa ma'ana mawduu'un waaxid wa huwa mataa yajibu al-fitru ala as-saa'imi fi as-safar. mu ne bi nga xamee ne wax nañ li nga xam ne mooy attey woor ci tukki, leeral li nga xam ne mooy ay atteem, li des mooy kañ la dog di war. kañ la dog di war ci ki tukki am na luñ ci jot a juñ, waaye fii daf koy tënk leeral ne ci kaay yi bu boobaa dafay war ci nit ki mu dog. mu ne wal jawaabu yajibu alayhi al-fitru fi xaalatayn. lii tontu laaj boobee mooy ne nit ki dafay war ci moom mu dog ci ñaari kaa. amma ixdaahuma ba sa jiitu fa hiya inda taarudihi lil xutuura kama qad mada. ba sa jiitu mooy la jiitu lañu leeraloon ne bu fekkee kaawam yegg na ci ak critique ci mu nekk ci diggante dund ak dee, waa dafay war ci moom mu dog, waratul continuer koor googee. wa amma alxaalatu thaniya, mu ne ñaareelu xaala bi ñu war a leeral fii te weesuwul woon, fa innahu yajibu ala man saafara lil jihaadi yajibu alayhi an yuftir ida dana liqa al aduw. mu ne ki nga xam ne ni dafa tukki ngir jihaad ci yoonu yàlla dajeek ay noonam, jàmmarloog noon yi ngir xeex, bu demee ba jege noon ya wala jàmmarloog ñoom, bu fekkoon mu woor dafa war a dog. mu ne waqad saxa an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam kama fi xadiisi Jaabir ibni Abdillah, wér na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñëwee ci xadiisi Jaabir ibni Abdillah radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja aam alfatxi ila makka fi ramadan. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee atum fatxu makka ci weeru koor, fa saama xatta balaga kuraa algamim fa saama annaas summa daa bi qadaxin min maa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wooroon, nit ñi dañoo wooroon ànd ak moom, weeru koor la woon. waaye bi mu yeggee ci bërëb bi ñu tuddee kuraa algamim, bërëb la diggante Makka ak Medine, bi mu yeggee foofee dafa sàkku ñu jox ko aw ndab mu defoon ndox, ñu jox ko. fa rafaahu xatta nadara annaasu ilay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yëkkati ndab wax ba nit ñépp di ko gis. tumma sharib, daal di naan. fa qiila lahu ba'da dalik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa defoon loolu ngir nit ñi gis ko daal di def li mu def muy dog. bam ko defee am ñu dog, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dog na. waaye gannaaw loole ñu ne ko am na ci nit ñi day inna ba'da an-naasi qad saam, am na ci nit ñi day ñoo xam ne dañoo woor ba léegi doguñu. bi mu yëgee loolu dana leen ulaa'ika al-usaah, ulaa'ika al-usaah, ñooñooy mooykat yi, ñooñu day ay mooykat lañ. maanaam gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dog, waaye ñoom ñu continuer seenu koor.
te comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci beneen xadiis moom moo leen gën a ragal yàlla, moo leen gën a jege yàlla subhanahu wa taala. kon bu dogee rek war nañ ko roy ci loolee ngir dog. ci beneen xadiis ba dafa leen tasriix wax leen ne yéen a ngi waaj a dajeeg seeni noon te dog gi ngeen di dog moo gën ci yéen ngeen am kàttan mën a jàmmarloog ñoom, kon na ngeen dog. ci beneen xadiis ba kon nga gis ci kaa boobu dafay war ci nit ki mu dog. moo tax mu ne cheikh bi ne fa hadihi hiya al xaalatu thaniya, bi mooy ñaareelu xaala bi nga xam ne nii dafay war ci nit ki mu dog, ndax dog googu moom moo gën ci moom. wallahu taala a'lam. sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.